lancement bi déjà cérémonie bi réussite la parce que xumb na bëri na ay nit te surtout suñu partenaires yëpp ñi nekk ci chaîne de valeur bi ñu ngi fi suñu agent yi ñu ngi fi ma ciy profiter pour féliciter agence de Guédiawaye chef d'agence bi ak agent am yëpp suñu direction générale bi ñëpp a ngi fi conseillers spéciaux yi ak directeurs yi donc may rafetlu seen teewaay mais surtout suñu vendeurs yi ñu ngi fi ak parieurs yi ñu ngi fi ñoom ñëpp jël nañu parole bi donc cérémonie bi daanaka réussir na en termes de lancement te xam ngeen li tax ñu def cérémonie de lancement mooy justement symbolique bi mu réussir pour mën a attirer nit ñi donc am nañu yaakaar ne cérémonie bi ni mu réussir li ci topp yëpp en termes de vente du produit dina réussir noonu am nañ ci yaakaar bu baax a baax parce que comme ni ngeen ko xamee produit yi but muy produit bu bees Nouridine expliqué na ko léegi ak Fallé dafa nekk produit boo xam ne d'abord cherul ensuite dafa yomb a jouer ensuite maanaam jege na nit ñi maanaam jege na réalité yi parce que laajul benn niveau ay njàng ak yooyu n'est-ce pas te mën nañ ci gagner très rapidement donc loolu mu nekk spécificité produit grattage parce que dañoo am li ñuy woowee gamme daar bu bokk ci li nga xam ne Lonase dañ koy commercialiser am nañ déjà numéro porte-bonheur nga xam ne dañ ko lancé depuis juillet ñu ngi ciy am satisfaction bii nekk deuxième bi ci gamme daar boobu 200 francs lay jar comme ni ñu ko waxee mën nga am ba 200 000 francs rak-tak donc loolu dañuy rafetlu teewaayu nit ñëpp tey ak témoignage ñi fi nekk ay partenaires ñu xam ne ñun suñu vision bu bees bi mooy dañu bëgg a dem jege ji ci agence yi def décentralisation suñu amee événement dootuñ ko defee direction générale mais ñu dem ci agence yi ñëw nañ tey Guédiawaye muy bu njëkk mais fas nañ yeneen événement yi ñuy am ñuy dem ci yeneen agence yi ak ci yeneen région yi donc loolu mooy li nga xam ne dañu bëgg nit ñi def li ñu def yëpp suñu agent yi ak suñuy partenaires yi def ko seen moomeelu bopp mooy appropriation xam ne ñoom ñoo ko moom ñun peut-être ñoo nekk à la tête mais ñoom moom li ñuy def parce que ñoom suñ fi nekkul woon ñun duñ fi nekk donc loolu c'est extrêmement important comme message loolu mooy vision bi nga xam ne directeur général moom lay jéem pour ñu partager ko ak ñëpp loolu moo ñu fi indi tey donc produit bi yomb na ñëw nañ fi waxtaan ak nit ñi comprendre nañ ko dinañ ko déployer Lonase nag am na benn réseau boo xam ne y a plus de presque 2000 vendeurs 2000 points de vente à travers le pays ci région yëpp dañ fay jaay produit but à partir de tey mais lii spécificité bi mooy dañu am tamit beneen réseau additionnel luy ñëw yokk ci loolu réseau additionnel boobu dañu am benn partenaire bu tudd Lidwin bu bokk ak Française des Jeux nga xam ne seen représentant mu ngi fii tey Lidwin dafa liggéey ak ñun liggéey ak ñu am ay espace ci biir réew mi comme Auchan yi donc tey commencé nañu jaay produit bi ci 18 magasins Auchan yoo xam ne ñu ngi Mbour ñu ngi Thiès ñu ngi Dakar ak feneen te dinañ dem ba couvrir réew mi ñëpp dinañ dem ba di jaay but bi également ci ay stations d'essence parce que loolu la ñu convenir ak suñu partenaire Lidwin donc loolu dina ñëw gën a faciliter accessibilité wu produit bi donc fu nit nekk dina mën a am possibilité jënd produit bi donc loolu dafa nekk ay innovation yoo xam ne ñu ngi koy def ñun suñu bopp ak suñuy partenaire yaakaar trop nag am njàppalew suñu partenaires yi nga xam ne ñooy force de vente bi maanaam ñuy jaay mais également parieurs yi parce que encore une fois ñoom moom fortune bi waaye réewu Sénégal moom les bénéfices de la loterie loolu mooy slogan Lonase loolu nag bés bu nekk dañuy jéem concrétiser ko loolu moo tax démb ak parce que démb rek gis ngeen distribué nañu ci yeneen jeu ay centaines de millions comme ñu naan Lonase dalay créer ay millionnaires ñu yaakaar tamit ne produit but bi daa ñuy def ay semaine ak ay weer moom tamit muy créer ay millionnaires comme yeneen jeux yi parce que loolu mooy rôle Lonase loolu moo tax ñu sant Lonase loolu moo tax ñun ñii ñëpp ñu nekk foofu encore une fois di sant ñëpp di remercier aussi presse bi parce que gis nañ ni ñuy couvrir suñu élément dëgg yàlla jaar naa ci ay administration yu bëri mais journalistes yi ak presse bi ak nos amis influenceurs
maanaam ni ñu amee fi dynamisme ak activité man mi nga xam ne yàgguma LONASE daf ma yéem maanaam je suis charmé par cela maa ngi leen ciy gërëm di sant encore une fois suñu agence yi parce que ñoom ñooy suñu bras séculier chef d'agence yi ak seeni agents commerciaux yi ba ci vendeurs yi parce que ñoom suñu taxawee xam vision bi di ko matérialiser ñun daanaka dañuy toog am satisfaction wóor nañ ne dañu am nos résultats à la fin de l'année nos objectifs de recette dinañ ko am parce que loolu moo tax ñun ñu nekk fii di liggéey guddi ak bëccëg donc ñoom dañu xam ne ñun ñu ngi seen gannaaw ñu ngi ci gannaaw vendeurs yi ñu ngi ci gannaaw parieurs yi li ci des au niveau central avec la direction du marketing et de la communication la direction commerciale et réseau dinañu yokk suñu pas-pas pour que produit bi am succès bi nga xam ne weesu na sax liñ ciy xalaat tey parce que mën nañ ko parce que réussir nañ ko ci yeneen produit loolu laa bëggoon wax en terme de speech en wolof sant ñëpp gërëm ñëpp encore une fois di lancer officiellement la commercialisation du produit bi. Je vous remercie. Merci beaucoup. C'est bon. Merci beaucoup.